pour lera sénégalais djeluma won intention tan rewmi wala djeluma won intention ko li fi xew yeb xew fi billahi wallahi la len di watal ni and ak Macky Sall dafa bari ay traître waxal na ko ca kawuma deg aw fen la ndax lima len don wax yene ngoy tambale gis aji rabi sar etoufé yene say nga top sa bakan ba sa bakan far dugal la ci kam ñoko gisando photo aji barbi sar je dis bien kan momu meun ne ki ngeen di gis ni du boupé de cire man je la mets au défi na def photo sans maquillage ni artifice ndax ñu meuna xol kan mu aji rabi sar deugantane de toute façon man mom luñ ko maquiller duma empêcher may gis li bala lolou yep nak mang len di sante di len geureum yen yi nga xamni yene abonné ci chaîne bi sa suné dal len nak jam ñi ngeen di gis ni moy ñi mujjé aksi ci chaîne bi ñu ngi len di jaajeufal te di len dalal jam en tout cas Gabriel kan néwon ñaar mo fi mëna nek dof ma xaru te won nañu ko xamni bo xolé ci jëm kessé melna ni dof mom amu fi légui nak lan mo ci dess mang len koy laaj li mo tax ni Gabriel kan waxon mu choqué ma Ousmane Niap nak bo gis mu jëntelam moy bu teug bi di jeex ñu reer loko aji rabi sar yalla bu mu reer ba fi aji barbi sar dafa bari ay nit yo xamni ci nguuru Macky Sall ci lañ baxé ci lañ amé alal ci lañ amé ay moyens ci lañ amé ay relation mais nit ki moy dafa am ño xamni dañuy nan ci ten bi di rot ci ten bi té lu ten bi gëna dik ñu gëna bëkk sonko kankurang ñu nga légui bu ñewon ñaakorap amna kankurang nga fane légui ku nek nan man dé dana ko sétan dana ca dem mamgo jazaka wala ahmed khalifa nias par où commencer bon de toute façon mbalit mom mbalit la rek té mburu mom fof ko farid mag dal en tout cas matna bay ci rew waye nak ban mag ay way ke ngeen may tontu nak sénégal té yalla tax lolo deug law la ay fen la dama len di laaj wa wax len ma deg ndax cheikhou tidiane contane ci yeen and len ko ben yeen wax ma deg ah da ngeen di yor ah yeen bugu len dara waxal na ko ca kawuma deg aw fen la non dedet nak ma bañ man de amna sama fulla ak sama fayda bu mat seuk duma deglu ku doye di wala ko xamne adina mako gënal alakhirah magum jëm kula tegalon kamil do watni li nga jotta dundu ding ko dundat yalla nak mo xam te sax nak de ni mu jégué ki am santa non la jégué ki dogay judu tay wax ji dal moy baye xel ci sa borom lolu moy li am solo ahmed khalifa nias nak buñu sañon mu don ki mu wara don jox cër rakam ji wala sax dom wala sax seuk mbir mi mak yu bari yu matul la bay ci rew rere tay moy ni sunu borom mo fal ndaw yi tay motax man nan len a si vieillesse savait a si jeunesse pouvait et puis sax yakaroni bo waxon li nga waron wax te yam ci mak yi dinañ nek sa ginaaw war la deglu di nelaw nañ waxante deug way en tout cas sidi lamine nias manke nga ñu xex nga ba xey dem kula fekkon nga tok ne la weddil deug wala ma jël sa bakken man de amuma ben sek ni kon li nga ko jox bakken bi xamni adina taxaner la rek dara jaru fi dara moy traître yi nga xamni tay dañu and ak le président Macky Sall ba paré tek tank fi tek tank gis nga tay ji secret yu bari yo xamni mu ngi genn fi ñuy jël ay nit di leen attaquer sur internet yépp ñafar ci mouvance bi ñoy genn ay secret diko jox gaay nek ci opposition bi nangul li yalla def noppalu lolu rek mo fi solution ñi nak moy roussit yi dess ni rek di wax waye li yalla di def def nako te du ci delu ginaaw mukk mam gol jazaka mom wax deug yalla jarul yakata man limay wax sax len la moy domou senegal wonel sa fulla ak sa fayda dafa am ay xet nit yo xamne jaruño deglu man na wat ni ousmane sonko du tok 5 minutes di deglu ki di mam gol jazaka quelques secondes nak mom leruma waye gemna ni suko sene rek ruham ci bopam moy ñeuka bañ senegalais nan ngay yore jant ben dof joge fele ñew ne la li sondel la nga koy deglu dafa sax doy nak legi ku jug rek beug beus wax sonko lu bon après ñun ñokay jëlat partager wat ay waxam may ko limu bëgg non mais il faut arrêter wax deug yalla lepp lu jig ñak ñun ñi nak ñun ñoy ñak yeen say nga gis ku ñëpp di suivre ben way jugge ci xaj wacce ay nefrem nga gis niki jëlat limu wax intégral dugulat ko ci chaîne youtube bëgg défar wala bok bëgg défar ba far dimbali ki yaq mom yalla nañu ci yalla mussal ignorer len xet bi Ousmane Sonko dafa raw ñi di dem motax so delo ci ginaaw tuti deug ko mu ne le focus xol ci kanam gumba tekh lu 2024 lañu jëm nak et au delà ñun mom gem bi dañ ko xam ñi ni ñun bokku ñu ak ñom communication sax xamuñu ko mënuñ fe manipuler kenn Sonko ci bopam naxu fi kenn ñun ño gis deug top ñu ko ndax jëmam joju di ndox ak souf kep yag de delu ci bir souf ñu ñak ñun deug lañuy top te liñu bëgg dañ ko xam Sénégal fi ak 50 ans nan lay mel ñun bokku ñu ak ñi xalaat kep luñu fessalé seen bir tay ak seen wanak ñun ëlëk moñu tax di def lo xamne leer nañu ni duñ ko fekke suñuy doom
set ak setat li motax ñu nan ku dé sa yaay jurat du ni tay suma ñaké sama bakkan sama yaay day jurat dédét waye suma ñaké sama bakkan ci xaré bi dina tax yenen sénégalais juddu té duñu soxla ñak seen bakkan ci man lima ñak sama boss la jël ma ñe dess ci xaré badar fan la islam tollu tay taxawal sa rew nak ci jaamu yalla la bok bakkan tamit ben la neuf lay lek gu neex ak fessel wo nak andi wuñu fi a bon entendeur salut.